أعوذ بالله من ميل لخير الهدى ومن سدود ما سن أو فريدا. mbokk jullit ñi ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali waxi suñu borom yi nga xam ne moom lay wax ci alxuraan di wax ne yàlla mi nga ànd ak ñi nga xam ne dañ koo ragal moo te ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy rafetal. kon nañu bàyyi xel fépp fu ñu mën a toll ci jamono moo xam lu ñuy wut di ko am wala lu ñuy wut amuñu ko wala lu ñuy sàkku ngir jot ko wala lu ñu am ba noppi lépp lu mu ci mën a doon rek nañu xam ne leen rek ëllëg moo ñu ci jariñ mooy bu fekkee jural nañu ragal yàlla ak rafetal bu ñu fàtte mukk li ñu tax a jóg te loolu mooy ñu jaamu suñu borom tabaraka wa taala suñu borom bi nga xam ne moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ko dul moom li mu wax mooy yàlla day bi nga ànd ak ñi nga xamee ne am nañu taqwallaahi ba noppi taxaw ci ihsaan te loolu mooy ñooñu ragal nañu yàlla ba noppi di rafetal. kon nañu fexe ba ñun balaa ñuy faatu nañu am taqwallaahi te bokk ci ñuy rafetal buñ ko defee am nañu lépp buñ ko defutim luñ mën a amit amuñu dara. leneen li ci topp itam mooy ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali li nga xam ne moom mooy laab charte bu dëgër la kenn gu rëy la ci jaamu yàlla ndax daanaka jaamu yàlla yépp rek mënoo ci dugg te àndoo ak laab nag buñ ko waxee mooy boo waree sangu farata nga def ko boo waree jàpp itam nga def ko. diine yu njëkk yi bokk na ci li ci seytaane njëkk a yàq mooy ak laab lu am doole la ndax mooy bunt bi waajal xol ngir mu mën a teewlu mën a dékku leeri yàlla yi mën a itam feeñ ci jëf yi. képp koo xam ne amoo ak laab daanaka sobe ga mooy boo waree jàpp nga jàpp boo amee janaaba wala luy sabab nga war a sangu farata nga def ko daanaka boo ku bàyyi taxoo laab rek ku bàyyi set bàyyi maanaam am njàpp daanaka dogoo na ak leeri suñ borom yi ndax day mel ni batterie téléphone bu yàqu wala téléphone boo xam ne amul réseau wala téléphone boo xam ne batterie bi baaxul. kon nañuy bàyyi xel bu baax li nga xam ne moom mooy laab fu ñu waree jàpp nañu jàpp fu ñu waree sangu farata itam nañ ko def. bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare woon saxaaba yi mooy bañ a weeyaale sobe dinay wowal xol te dinay waral jikko yu ñaaw yi dëkk ci dina waral itam seytaane tàqook yow àndook yow te seytaane bu xasee ba ànd ak yow rek daanaka moo la yilif mën ngaa dem ba tàbbi ci mbir te doo ko xam. kon nañuy bàyyi xel li nga xam ne moom mooy laab bu baax a baax saa yu suñu njàpp tojee ñu war a jublu ci jaamu yàlla nañ fexe ba waaj ba bu dee dañuy tuur ndox ñu jël disposition yi mu laay cëpp ba fexe tàqalikook sobe si ba nga xam ne du ñu génnaat muy rogalaat ci suñu biir xanaa ku tawat waaye bu dee ku tawatul nit ki ni muy joxe itte liggéeyam ni muy joxe itte itam maanaam ay jumtukaayam lépp rek noonu la ñu war a joxe cër itam joxe itte li nga xam ne moom moo ñu yóbbu ci laab li nga xam ne boo ko amul boo jaamoo yàlla itam du dem. nit yàlla yi bokk na ci seen charte yi ñu boole ci ñi ñuy àndal ci jaamu yàlla mooy taqoo ak laab nga xam ne dañuy àgg sax ñoom ci waxuma la sax boo waree julli waaye fu seen njàpp tojee rek ñu dem yeesalaat ndax saa yu fekkee jaam bi xolam set na ci jikkoy ñaaw yi xolam itam set ci pas-pas bu yàqu maanaam nit ki am tawxiid tàqali ko jikkoy ñaaw yi bu setee laab rek daanaka mi ngi dékku leere suñu borom yi ndax suñu borom jamono bu nekk mi ngi sànni ay misaal mi ngi sànni ay leer yoo xam ne bu ñu ubbee suñu xel ak suñu xol rek dañ koy jot. waaye ki nga xam ne moom amut ak laab te setut kooku daanaka du yëg dara du jot ci leeri dara xelam day ubbu xolam day ubbu te xel ak xol bu ubboo jaam bi ruuxam itam day tëju. bokk na ba tey ci laab googu mooy boo waree set taqalikoo tilim nga def ko loolu tamit ndax sew-sew la bu bokk ba tey ci laab ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne set ci gëm yàlla la bokk. kon nañuy daw sobe waaye nañuy daw itam tilim lu ñu mën ci suñu jëmm waaye ak ci suñu yére waaye itam ak ci bërëb yi nga xam ne moom la ñuy jaamu suñu borom subhanahu wa taala. ba tey bokk na ci laab googu mooy xet gu sell lu ci mel ni gëtt parfum ndax loolu lépp loo ci def ngir jaamoo ko yàlla rek da lay gën a ubbi sa xol gën laa may ak yëg gën laa may ak teewlu te itam mboolem jaamu yàlla yi sa boo koy def itam da nga ci ànd ak yëg leer bu baax ci sa xol
kon nañ ko bàyyi xel bu baax ba tey laab googu sax bokk na ci li nga xam ne moom mooy socc ak lépp loo xam ne rek jaam bi mi ngi koy def ngir sori najaasa wala danas wala lépp loo xam ne rek salaaba la muy tilim tilim wala taq-taq wala sobe lu mu ci mën a doon kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax bokk na ci yi nga xam ne nit ki bu fekkee ne dafa waaj te daale njàpp set xolam set bu ci faatoo mujj gu rafet lay am kon lépp luy jural nit ki mujj gu rafet war na koo fonk bu baax a baax a baax suñ borom wax ne musrikuuna yi najis sobe lañu te loolu bokk na ca la leen ko jural mooy tàqali ko ak li nga xam ne moom mooy laab daanaka taqoo laab rek am cër ci yàlla la képp kon na taqoo nga ak laab sa xol daray bokkaale yàlla newu ci xamal ne am nga cër ci suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla ku ko wéetal ci sa xol rek leeram daal di mën a dugg ci sa xol ndax yonent bi wax na ne xol moom mooy dëkkuwaayu suñu borom alxalbu baytu rabb képp koo xam ne xolam set na ci bokkaale yàlla nga xam ne wéetal na yàlla xam ne yàlla kenn la ci biir ak ci biti fi mu la féete kenn féete wala fa te moom rek moo la moom moo la bind moo la indi ci àdduna te bokk la ak kenn te moo la fiy jëlewaat te moo lay atte moo lay yóbbu aljanna moo yor sa njariñ moo yor sa lor moo la mën a musal ci lor moo la mën a fàggul njariñ ak fu mu mën a jaaree loolu bépp xol bu ko fas te mu dëgër ci moom rek xol boobu shirk billaahi da ciy dañ su ko defee leeru yàlla nag ci lay door a mën a ñëw dëkk ci sa xol tawxiid nag boo ko amee ba noppi itam jikko yu ñaaw yi nga taqali ko ñoom muy ay rëy ay iñaan ay soxor ay bew yooyu yëpp saa yoo ci setee boo taqoo ak laab foo mën a nekk rek suñu borom tabaaraka wa taala malaakaam yu sell yi ñu ngi saafante ak ci sa xol ñu ngi saafante ak sa xol boo xoolee nit ki faatu buñ koy waajal bokk na ci li ñu koy def mooy dañ koy sang kon sangu yu ñuy def farata dañuy fàttali bu ñuy waajal ëllëg ndax képp ku daawul sangu farata boo tollee ci ñu war laa sang denc la mi ngi mel ni ku toog at yu bari sanguwul rek benn sang bu ñu lay sang du la jariñ lu bari képp koo xam ne itam daawoo jàpp foofu boo fa àggee itam bu ñu lay dugal sa bàmmeel daanaka sobe rek ngay yóbbaale képp koo xam tamit daawoo laal gët parfum jaamoo ko yàlla boo faatoo itam bu ñu lay defal gët day fekk daanaka c'est trop tard moo tax yooyu nañ koy bàyyi xel ku bëgg leeru suñu borom di taa ci sa xol sa xel ci sa ruu ba ci sax sa jëmm del taxoo ak li nga xam ne moom mooy laab buñ koy bàyyi ginnaaw mukk nañ ko fonk daanaka moo njëkk ci mbir yi boo xoolee diine yi njëkk yëpp ni ñu koy waxoon léegi seytaane bokk na ci lim ci njëkk yàq moom mooy laab googu kon nañ ko bàyyi xel bu baax nañuy taxoo ak moom bu baax ngir malaaka yàlla yi suñu borom bi malaaka yërmande yi mooy taxaw ñun ci suñu dund lu jiitu ñuy faatu te buñ faatoo itam ñu taxaw ak ñun te malaaka yërmande kuñ taxool xamal ne ruux yu sell yi muy ruuxu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ruuxu seydina Ibrahim ak mbooleem mursalina itam ñu ngi ànd ak yow yàlla na suñu borom defal ñu mujj gu rafet te defal ñu laabu biir ak laabu bitti nangu ñu suñuy jëf te fulal ñu ko waaxi daawaana alhamdulillah